بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للوائد القهار من لي بانا كوني له حمدي بما استبانا الحمد لله الذي أحطانا. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen di baalu àq baax te di leen baalu àq tey nag comme ni leen ko baaxoo defal tey ñëwaat nañ fii ci daral bu Daaru Muxti bi ngir wanale leen ak xar yi nga xamante ne bi am na fii ci Daaru Muxti xar yi nag dinañ leen laaj seeni borom ndax xar yi seer nan ndax am na fii am na sécurité ndax ndox mi doy na dinañ leen laaj ndax clients yi ñu ngi ñëw dinañ leen laaj it ndax li nga xamante ne bi mooy waa Daaru Muxti ndax ñi ngi jënd si xar incha allah loolu lépp dinañ leen ko laaj bu leen ñu toppee ci sunu seen Al Mouhty TV incha allah dinañ leen laaj loolu lépp waaye dañuy ànd dugg ci biir marché bi dugg ci biir daral gi xool suñu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo jógee ci àll bi ñëw fi indi seen i xar waaye xool suñu mbokk yi lan la ñuy wax ndax xar yi moom jamono jii nii nit ñi ñu ngi naan xar yi dafa bëri ñii naan xar yi bëriwut loolu nag bala ñu cee mën a xam dara il faut ñu laaj ko ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yore wàllu woowu kon duñ def leen lu tegandi foofu suñu baaram di leen wax ñu dugg ci biir incha allahu taala léegi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi leen di fay di leen sant. tur beeg sant bi. Abouba. foo jógee. Daaru Muxti. événement bi nan la demee xar yi. sant yàlla julli ci yonent bi rek. lu waaye xam loo fi ñëwee rek noonu nga koy xamee. yombana seerul moom wax dëgg yàlla seerul ripaas nag seer na ngooñ seer na waaye xar yi wax dëgg yàlla seerul ndax kar boo xamante ni am na yoo xamante ni war a jar 150 000 jaru 100 000 wax dëgg yàlla sant yàlla de waaw. léegi gars yi dañuy wax ne da ngeen di jël xarum 50 000 di ko jaay 75 000. non loolu amu fi de boo fekkee ne yow xarum fukk nga bëgg boo ñëwee dana xarum fukk am na xaw ma nag nga yor fukk bëgg xar moo xam ne si ëpp na fukk ko itam xam nga du sotti pare saa da nga ci gis ñoo xamante ni dañuy yor fukki junni ñëw di xool xar moo xam ne wóor na leen xar mi 80 000 borom du ko jaay nga ñëw bëgg na xar mi laa bëgg boo jógee na xaree dañoo seer dëgg la danañ seer ci yow ndax li nga bëgg ak li nit ñi mën a jaay du bokk te daanaka ñu ci bari dañ koy jënd am na ñoo xam ne danañ ko juddlu waaye am na ci ñoo xam ne dañ koy jënd ñëw di ko jaay te mënoo jënd fukk nag ñu ñëw di la wax ay xaru 30 000 ak yooyu doo ko mën a jaay mi nga jënd 80 000 mu tamit xam nga ne mënoo koo jaay fukki junni seeraay bi daal loolu dong la kenn ku nekk daal boo xoolee fi nga xam ne fi la sa doole toll nga ñëw da nga ko am. loolu ba tey amut fii moom xar yi ñuy jaay 50 000 yi jar 50 000 la ñuy jaay 50 000 jar 75 000 jaay 60 000 waaye bu jar 50 000 jaay 75 000 amut fii moom xaw ma nag feneen waaye fii moom amu fi moom. xarum 50 000 di ko jaay 75 000 di ko jaay 75 000 loolu nag bëriwu fi de bëriwu fi vraiment parce que xar moom bu suuree rek lu ndaw rek war naa mën a jar 75 jàpp 80 kii woon kon ngooñ mi ak repas bi ndax seer na. non ngooñ moom daana fi gën a seer ndax fi mu ne nii saako 3000 ay 2750 wax dëgg yàlla daana fi gën a seer ndax boo xoolee ngooñ daana fi jar saako 5000 waaw repas bi moom fi mu nekkoon la nekk moom mos a yomb moom waaye ngooñ moom wax dëgg yàlla seeru dëgg waaw repas nag moom seer na moom. lépp a seer ngooñ bi seer na repas bi seer na waaw te mooy amut waaw. ñun moom fi ñu toll nii kuñ ko war a mën a jooytu président muy éleveur ni wax dëgg yàlla wallahi ripaas seer na ngooñ seer saaku 6 000 francs saaku ngooñ 3 000 francs ñaari saaku 6 000 francs ripaas 12 000 wala 11 000 saaku ripaas kese loolu wax dëgg yàlla seer na ñun sàmmkat yi de gisuñ suñu bopp waaw gisuñ suñu bopp de. ndax client yi ñu ngi ñëw.
client yi xar yi am na ñuy ñëw de am na ñuy ñëw waaye nag comme tabaski jub si nii xam nga ne fii moom nii nga yaa ko gisal sa bopp gisoo fi ay nit presque kon xam nga ne kon njënd na mu ay benn dong ñoo fi am ay benn ñoo fi am. waaw alhamdulilah sant yàlla moom jaay nañu sant yàlla sant bu bëree bëri sant de waaw. ndax daaru yaakaar nga ne dina xar li ngeen fi indi dina doy. xam naa li ci rëpp daal da nga jee dem lu rëpp na du dem foofu rek lañ ko sant ñun moom bu ñu gisee njëg jaay suñu gisu timit luy ñëw daal ñu xam ne lii yàlla moo ñu ko jox rek ñu sant ci yàlla bu bari waaw. pour mu doy nit ñi de boo waxee ñu ne jëndagul léegi nag bu fekkee ne jëndagul moom manka mën naa doy ndax am na ci ñoo xamante ne bii ñi moo gënoo jënd parce que amuñ fu ñu ko denc léeg-léeg da nga gis ñoo xam dañuy dem julli ji ba ñëw doog a jënd xam nga kooku moom boo ci bëggee calcul ne dana kii mën ngaa daanu mën naa doy mën naa bañ a. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax. tur bi ak sant bi. waaw Abdou Sylla lañ koy wax. fan ci Daaru wala. Touba. Touba nga jógee ñëw jënd si nga yaakaar ne kon Touba moo gën a Daaru moo gën a yomb xar Touba. waaw ci ni ñu gisee jamono biñ fay bàyyi ko di ñëw fii xam naa war na ma 3 jours mooy moom fii moo gën a yomb xar. fii moo gën a yomb xar. xar yi de xanaa kon bëri na foofu wala. bari na fa bari wu fa. xar yi seer na fa bari mais xar bu suur moo fa yombul daal dëgg-dëgg. moo yomb Touba. waaw xar yi nga xam ne maanaam suur nañ dëgg maanaam neexul jot daal. neexul jot. waaw loola waral kon nga jógee Touba ñëw Daaru. ñëw fi di jënd ay xar. waaw Daaru nag comme li nga gis Daaru nu mu demee. waaw Daaru moom par rapport ak Touba daal. waaw moo gën a xewale. moo gën a xewale wax dëgg yàlla. moo gën a yomb. waaw moo gën a yomb. xar bu 50 000 di ko jaayee 75 000 di ko jaayee 75 000 loolu nag bëri wu fi de bëri wu fi moom vraiment parce que xar moom bu suuree rek lu ndaw rek war naa mën a jar 75 jàpp 80 ci yoon. kon daal yow sa xol sedd na Daaru moom. waaw vraiment gisuma fi loo xam ni moom mën naa ne lii jaaduwul daal gisuma ko dëgg-dëgg. kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di jégalu ci naaj tàng. taw feex amul benn problème incha allah.